gudd yu xuy weri xoli jirim yëg baayo yëpp ay wari la dale biir Jurbel ba yeggu Saalum jib wedam ku nekk fàtte baaxam watay daf ab soq mel ni màggal jooyo bital kenn talatul kamandal sëriñ si ak dong yi ñëpp booloo di war faraw da doon war maa ko woonu si keroog njàqare daj na Sénégal ay na xarwaam keroog mu ne fu ko misaal soxale me demu Rasulullah ak sa bayaag Cheikh Bamba doona laaj xam ni la génn jooja waay fa tey ba dine Sëriñ Tuuba fa Jurbel bis ba du bàyyi Cheikh Bassirou sax fa Tuuba naqaru dem gi na saxal bi sax baaw ñaane daaru jëm Ndar murid yépp bokk waaru yaa ma jaasa sina damay lalamba li tax mu bam saay ak baatin ba xatane ci rati gàmmu bis bayal jine fukki fan ñaar dir ma yegg na fu ne wax yépp andandoo di yu góor jigéen ñee jaw ñele waaxoo bi bis la Cheikh Bassirou génne àdduna ngir ngoon gi ak wor yi mu lamboo ëpp na war na demel yàgg yaraaf ya na dem yaan waa doola ya kàngam ya roxula faya gannaaw usoolu war nañ waram ngir yàgg leen ko wóolu Banu Umayya gannaaw Siddiqu ak Sidi Umar may Faaruq yor nañ xilaafa ga di def di dindi ay ati aduna xëy leen dindi sagum Rasulullah yanan biraw ya ati at Farsaka kay farsaka jamono ya saawaan mbir yëpp nii lay mel du jaaxaan bii di la Cheikh Bassirou génne Tuuba yóbbu ko barsak bu dend ak Bamba ru yëpp fa nekkoon keroog yëpp a maare di teru gay soqi te xawaare